Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox man colonel Babacar Dione laa tudd man maay directeur adjoint forêt chasse et conservation des sols dépendre ci ministère de l'environnement développement durable et la transition écologique. tey dañ fi ñëw tey comme ni ñu ko defee woon daaw pour ànd ak waa Touba ci ndigalu sëñ Touba sëñ Mountakha Mbacké ak waa xalifu Baye Fall yi pour ñu jëmbat li nga xam ne mooy corniche Touba. corniche Touba ku ne xam nga ne fukki kilomètres ak juróom-ñaar la léegi ci fukki kilomètres ak juróom-ñaar yi jëmbat nañ fi ñaari junni garab ak juróom-benn téeméer ci ñaari pegg yi. boo xoolee tey loolu lañ liggéey te liggéey bi tàmbale na bu yàgg te démb lañ natt fi nga xam ne fa la ñuy def garab yi ñu gas ko ñu ànd ci ak Baye Fall yëpp ak waa Touba yëpp tey nag ñu xëy ci ndigalu sëriñ bi sëriñ Bass Abdou Khadre jiite liggéey bi moom moo njëkk a samp garab gi samp ñu tàmbali liggéey bi ci lañ yendu bu gis nga tey ñu ngi nii sëriñ Bass Abdou Khadre moo ñëw pour jaajëfal taalibe yëpp ngir liggéey bu rafet bi nga xam ne nii Eaux et Forêts lëkkaloo na ci ak askan Touba ci Baye Fall yëpp ngir ñu jëmbat léegi ak monsieur le maire bu Touba ku ci ne dugal na ci loxoom te yëpp ay xay la te ku ne xam na njëriñu xay du amee ci garab ci dëkk day indi ker mais dina tax dëkk bi am jaww ji au moins naat nit ñi am nooyin bu baax. te mun a dina aar aussi li nga xam ne ni mooy kër yi ak pour inondation léegi looloo tax nag ñuy jëmbat fi xeetu garab googu noonu muy xay te gis ngeen niñ ko defee te lépp dañ ko aar ci ay li ñuy wax gabion mooy ay grillage ya nga xam ne ni béy yi ak xar yi duñ ko mën a lekk mais bi ñuy jëmbatam wax nañoo borom kër yi bépp borom kër yoo xam ne sa buntu kër wax nañoo moom dénk nañ la ko nga xam ne lii du mbiru xalif bi rek kese ndax xalif bi day joxe ndigal mais garab gi bu amee njëriñ ñëpp lay jëriñ asamaan ñi nga xam ne ni moom la nekk seen buntu kër parce que bu ñu génnee di sarlu ci garab gi dañuy sarlu garab gi bu jàppee ci la ñu sarlu ku ci soxla xas mbala nga soxla ay xob mbala nga soxla bant ci garab gi nga koy jël bu fekkoon garab gi amul feneen nga koy dem jëli ji donc moo tax kuñ ci samp garab sa buntu kër wax nañ la dénk nañ la boo xoolee sax ci boo jaaraatee ci corniche bi di nga gis ñoo xam ne ni yokk nañ leneen loo xam ne ni moo nekkoon ci gabion yi pour gën ko aar te loolu la ñuy xaar ci waa Touba yëpp parce que sëriñ bi ndigal rek la mën a jox mais sëriñ bi mënul ñëw ci buntu kër ku nekk jëmbatal la garab wala Eaux et Forêts ñëw ci buntu kër gi def nañ ko mais nag la ca des yow yaa war a toppatoo saytu ko nga xam ne bu njëriñ amee yow yaa ko njëkk a jëriñoo donc loolu moom moo tax ñu def liggéey bi tey defoon nañ ko daaw ku dugg ci autoroute à péage bi di nga gis liggéey bañ fa defoon daaw sëñ Bass tey bu déwénee buñ dellu si waatee ñu gis ne fii kat boo amee li ñuy remplacer du bëri tuuti lay doon ku nekk boo toppatoo sa buntu kër yëpp dina naat garab yëpp dinañ jàpp loolu la ñuy ñaan te moom lañ ñaax waa Touba yëpp ku nekk jàpp ci gis nga mbooloo mii liñ takkoo dañ continuer takku noonu mën a toppatoo garab yi waaw. dafa jàmpoon booba daanaka lu mat ñeenti fan rek si desoon. mbaa juróomi fan. nu tàmbali ko xaw see lottu lool. yàlla dogal murit bi ñuy wax Cheikh Sarr. murit bi ñuy wax Cheikh Sarr. waaw di te Serigne Abdou Fall moom Serigne Mortala di jëwriñam. moom mu ne ma moo jokkoo ak ñoom ñii ndax dañoo bokk lu ñu yëngu. mu ne ma suñ daayira bi tudd Xidmatu Xadim bi lëkkalee ñi nga xam ñooy ministre métallique ci dëkk bi ñoom day nee nañ jekk nañ ngir bëgg a tabbi si liggéey bi xam naa dañ koo yéex a yëg sax waaye bu nu ko yëgoon lépp noo koy defal seen bopp waaye nag gannaaw fii lañ ko yëgee li si des daal moom ñoom fas yéene nañ ko sasoon nañ ko dinañ ko def te it du nu jóg di leen fekkee ñoom noonuy fekk si daal ne lenn rek la ñu sàkku mooy weñ ñi nan nu ko tegal kër Sëñ Touba gii si Daaru Marnaan nun ñëpp daanu fa daje liggéey ko ba mu àgg ñu jébbal ko sëriñ te loola nan ko waxee noonu lañ ko defee ndax lim bañ leen yotoon dem nañ ba sàkkaat dolliwaat leen ñu indi seen i jumtuwaay yëpp la ñuy suudeeg la ñuy daggeeg la ñuy lépp rek ñu andi ko
ñoo defar lépp si liggéey bi ñoo ko taxaw ñoom ñii ñoo ko taxaw ba mu àggee nag nu te noo doon fàggu sax xéewal yi ñu doon xéewloo démb fa lañ yendu ñoom ñëpp kenn xëyut sa place tey jii fa lañ yendu ba àggale liggéey bi ma ne leen nag sama bopp doyu ma si dañ ne ma woon nag yow da nga nuy sant rek nu dem man leen sama bopp doyu ma si da ngeen di toog ba bañ dem sëñ Moussa buñ demeen ngeen toog ba ki taxoon liggéey bi jóg ñëw ba yeewee ñu tudd leen ngeen xam ne liggéey bii am ngeen suñ taxawaay bu mat sëkk loo tax ma indi leen sëñ Moussa waaw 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 maanaam daa bëggoon bul bàyyi nag waaw waaye wax ji man daa bëggoon sax mu benn rajo ko ma jot rajo waaye nag gun xam ndax suñu daa mel li wax seen wax ji may su wax ma joon Xidmatul Xadim keroog bu ñu déggee seen daam mi ci kàddu sëriñ bi mu woote liggéey bu rëy bu toll nii nga xam ne suñu maam borom Tuubaa moo ko yëkkati teg ko ci loxob suñu maam Cheikh Ibrahima Fall seen daam woote ci ab satu rëy muy murit yëpp waaye nag ñun ñamaat ci benn woote suñu biir muy biñu eggee ci liggéey bi dañu ne képp koo xam ne ab métallique nga menuisier métal te nekk ci dëkk bi soo ci amee pexe ñoo ngi la ciy woo ci la Xidmatul Xadim jóg xam ne liggéey boobu kenn waru ko caa jiitu ndax bi ñu sampoo dañoo jóg ne dañoo dem fekk Cheikh Mamadou Mountakha Porokhane ne ko kat Mbàkke dañoo nekk ci dëkk bi di fi yaxantu am fi ay daara di fi am teraanga ju ne xool ba yëg ne war nañoo sant Sëñ Touba ci suñu métier mii ñu dajaloo ñun menuisier métallique yëpp di sàkku fa aw tur ak mu ma ñu ndigal ci ñu liggéeyal Sëñ Touba ci nga xam ne bu màggal gi ñëwatee lii kër Sëñ Touba yi ak jumaa yi li ci war lépp ñu saytu ko ci suñuy ñaqi bopp ak suñu alali bopp mu nangul ñu ko tuddee mbooloo mi ci turu ci kàddu boppam Xidmatul Xadim alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah bi ñu jógee ca loola ba ñu ñëwee màggal ga njëkk ba ñu liggéeyee ba noppi alim murit ak yokkuteeg murit jàpp ñu ne kon kat waratuñoo yam ci màggal gi rek ñuy liggéeyal sëñ bi nañuy seet lépp li sëriñ bi moom ci dëkk bi te muy am ay ayib te ñu mën koo defar ñu sasoo yëkkat suñu alali bopp di ko liggéey suñu xel dal na bu baax a baax nag ndax buntu booba buntu biñ ci njëkk ubbi mooy buntu bee ca bàq ya ak yow si li ñu tuwal li ñu ci rafal loolu leen bëgg laaj ba ñu waaw ñu la moom lañ sama lañ ci waaye ak yoonu murid loolu keroog sax faal yaaram keroog sax faal dañu caa dimbali ndax mboolem ñun ñu fa xëyoon ba ñu fa fekkee daa am kàddu goo ñu wax fan yii yëpp ñu ngi nekkoon ci waajtaayu màggal gi nga xam ne moom moo waral Xidmatul Xadim taxaw ci biir loolu waaw nga am gàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy la tàmbalil ma ab liggéey sam xel war naa dal ci li nga bëgg liggéey bi daal Fall ñoo ngi ñaan nga dénkal ñu ko sa maam wér nañu ne nag tey jii Xidmatul Xadim bisu tey jii lañu feddliwaat seen laxasaay yëg ne maanaam dañ doon sàkkoo liggéeyal Sëñ Touba waaye tey yëg nañu Sëñ Touba nangul nañu suñu liggéey li ci des nag mooy nga ñaanal ñu am ngor am jom takk suñu laxasaay ba buñ ko tekkee di mukk ba lu sëriñ bi songati mbooleem li nga xam ne nii moom la ci menuisier métallique man dina tiim sëñ waaye bu mu ko laal ci ñaq ak ci jëf ñoo ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax Fall. Fall yaa ndax lépp lu war nag lu ci ab jaar def yàlla baax na ko defal kon li ngeen jàpp xool ñii dañu dogal rek kii nañ mën na suñu say suuf waaye li kii doon mu doon ba mu sura mu doon ba nit ñi nee na lu ñëpp doon waaye léeg-léeg mooy nga xam ne moo fi tax am dara moo fi tax am dara te yëpp laay fal nag mooy li muy def rek li mu nekk loolu lu may dafa am ñu ne si suñu biir ñoo xam ne lan bëgg xamul na xet diine kon dañ may tànn lool
kon dañ koy ñaan ñu may leen waaye ndox ba nga xamee li fi ne luy jaay la lenn la ñu njëkkoon nag lenn la ñu njëkkoon lu dul sëriñ saa ko def te defe ko nam ko bëgg mooy li mu dal la kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant ci tur ki nga xam ne day wax ci aw la ñu mooy sëriñ Fallou Wade ma dem ci baax ak kii di baax yàlla parce que fi nekkal maam Thiara lu ñu lim sëriñ Fallou rek dem def na ngay kii baax tàbbi si biir waxam noonu ñaar lu ko wax ñaar yoo xam suñu bopp lañ koy ñaanal danañ di tàppal yéen waaye ñun noo moom ñaan bi ñu nee ba def a bëgg ci lu baax ak ñun ko bëgg yàlla ni ngeen ko mën day def ko ñaan suñu bopp lañ ko ñaanal am na ko def lépp kon yéen ñu koy defal bu leen ñaanal waaw moom moo leen lépp ñaan ngeen def bopp rek waaye seen bopp la ñaan nee na kat yii ñu def yow andeen te loolu wax dëgg rek la yii muy wax lépp yéen a ko def kenn ñu baax ko wan suñu waxee di jëf bu naqaree la yow suñu waxee di jëf bu neexal yow ndax bu ñu waxee mu naqare jëfam rafet rek waaye ku sa jëf rafet doo bañ ko mën a gis rawatina séeréer si ñu dellu muy bu nga dégg mu naan dañ maa kalaame jëf jëfam rafet rek waaye ku sa jëf rafet doo bañ ko la kalaame mais day bañ wax ci wéy rek te li ma wax li ngeen jëf lu tax mu ñu ne mooy da dee doonu dara waaye jëf ba nëpp nag jaatu dawlaa bi di wax nee na gàcce gi jëf la nee na li ngeen jëf ba ñett yi jëf kon jërëjëf yëpp kon ñett yi ko jàppale parce que mooy fan day ni c'est mon histoire day ni c'est histoire c'est vrai day ni gisal mu ne lépp wala naa taala des jërëjëf tànn tànn lu ñu waxee waaw loolu la tànn lu ñu waxee man de dëkk waaw dëgg yi. waaw dina bu yàgg nii waaw dina bu yàgg nii waaw day day yàlla yàlla yàggal ko dugg waaw te yàlla yàggal ko dugg ci dugg la li seen ñu bëgg seen histoire lépp na wax li seen ñu bëgg seen histoire lépp na wax li seen ñu bëgg seen histoire lépp na wax waaw bëgg seen lépp na wax parce que moom Cheikh Ibrahima jërëjëf raayoo de dana ngeen raayoo. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu